أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. لي موي تيري بي ني تودé السلم المنورق ولا المرونق يا ريب لا jox baxna. Abdurrahman al Akhdari moko talif lu jëm ci walu mantiq, manam téere bi ñu tambalé rek ci walu mantiq. fi ñu la tambalé mantiq nak aajo wona taylu am jangam, manam aajo wona taylu ndax limu jëm ci xalaatu tax te dañ ko gis sax bo duggé ci biir. Bismillah. Alhamdu xeetu cant yépp lillahi aji nekk dañeel yàlla allasi yàlla mi nga xam ne xat axraja génne na nataijal fikri ngir tey xalaat li arbaabil xijaay ñeen waroom xel yi. ngi sant yàlla mi nga xam ne moo may borom xel yi ñu xalaat ba lañu xalaat ay njariñ di ci juddoo yuñ mën a takk. waxattati mu sippi xanhum walis ñoom min samaayin xaqli ci asamaan saamum xel kulla xijaabin lépp kiiraay min sahaabil jahli ci niir waa moom réera. suñ boroom moo may boroom xalaat yi réer ku leen war a muur seeni xol ba teeleen a xam rek yàlla dindi leen ko ba nga xam ne ñoom xam nañ bu baax a baax ndax yàlla moo dindi kiiraayu réer la nekk ca seeni ñun ñu waroon a muur ba teeleen a xam yàlla dina ko dindi moo tax. xataa badat ba feeñ lahum ñeel leen sumoosul maarifati janti xam-xam nga xam ne raaw gis nañu muxaddaraatiha yu ñu suturaalam mun kashifatam mi aju muri ko ne yàlla dindi na leen bépp kiraay bañ nañ gis bu baax a baax nga xam ne xam-xam bu fekkoon ne jant la ay jant la xam ne jant yi nee na tëll ñoom ñu jàkkaarloo moom dara ump leen ca. nahmaduhu danañu ko sant moom yàlla jàlla màgg na xalal inaami ci xéewle ga bi ni amatil imaani ci xéewalu gëm wal islaami ak islam. ñu ngi koy sant moom mi ñu xéewale gëm xéewal gën a màgg. man mooy yàlla mi nga xam ne xassanaa jagleel nanu bi xayri man ci ngën ji ka nga xam ne xat ursi la yónneef na ko wa xayri man tey ngën ji koo xam ne xaasalaq na almaqaamaati daraja ya alxulaa yi gën a kawe. muhammadin te mooy muhammad sayidi kulli muqtafa mi sangub képp ku ñu xeñtu ku ñu topp al arabi yi mi ko jub arab al hashimi yi mi ko jub hashim al mustafa bari duñ tànn. salla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom maadaama li fekk sax na alxija xel ma yaxoodu di xuus lujajal ay lëgg min bahril mahaani ci géeju maanaay. yàlla yàlla saxal ci moom salaatu salaam li fekk nga xam ne xel mi ngi jànkoonteeg maanaa yu jafe yi mel ne koy xuus ci géej ni muy jafe ñi di fekk xel a ngi def loolu wane ne ko li muy wax ci xalaat la jëm ak xel yàlla di fekk looloo nga yàlla na yàlla saxal salaatu wasalaam ci yonante bi wa alihi ak ñoom wa sahabi ak i sahabaam zawil huda ña di waroon njub man ña nga xam ne subbi foo nuróoleef na leen bi am jumin ak i biddiw fil ihtidaay ci gindiku yàlla na ko yàlla saxalal salaatu wasalaam moom ci boppam ñoom ak ay sahabaam ñoom ñi waxal ci ñoom ne ashaabi kan nujuumi bi ayyihi muqtadaytum ihtadaytum sama saxaaba yi ñu ngi leen ni biddiw ku ngeen roy ci ñoom daal di jundiku daal di def. wa baax du gannaaw bi nag fal mantiqu xamal ne nag xam-xamu mantiq lil jana nisbatuhu ak askanam lil jana ni jëm ci xol kan nax yi mi ngi mel ni askanam naxu lil lisaani jëm ci làmmiñ. maanaam xam-xamu mantiq day defar sa xalaat yi jub ba doo ci juum ñi nga xam ne moom mi la naxu di dimbalee saw làmmiñ ba doo juum ci ni ngay composé baat yi mu jub xocc noonu la mantiq di gindee ba xalaat itam nga xam ne ci jub ak yi dëng ak boo xalaatee ba àggal noo koy tegalee ci baat ba mu jub ba ko jàng du ko jàppe nu bokkute la nga bëgg a wax waaw loolu noonu la mantiq di def.
maanaam daal ni nga xam ne moom la nax wuy defare aw làmmiñ ba doo juum ci booy wax baat yi noonu la mantiq di defare xalaat ba doo juum ci xalaat yi moo tax mu ne fa yaasimu te muy musal al afkaara xalaat ya xam xayil xata walis réeri njuumte wa yakshif te muy wuññi alxitaa muuraay ba xam daqiqil fahmi walis aji sewi dégg ba mantiq dalay wan takk-takk yi nga xam ne ci ngay jaar ba boo di xalaat dana jub da nga xam ne xalaat bu njuumte ak bu njuumte kon fahaaka jàppal min usulihi ci ay cosaanam xawaaxidam ay takk-takk te jimaxu yooyu dana boole fawaidam ay njëriñ min funoonihi ci ay bàngaasam ñu xam-xam la bu yaatu waaye nag naa la ci jox ay takk-takk yoo xam ne mën nga cee tàmbalee jëm ci kaw sammaytuhoo tudde naa ko bi sullami ci ab kerkaraan ab escalier wala ab raas al munawraqi ba di buñ taarul al munawraqi ci jiital noon gi wala al murawnaqi ci jiital raagi rawnaq nag lañ gën a miin ci jiital raagi waaye taalifkat bi moom lañ gis mu bind ko mel ne noonu la jiital al munawraqi ba di buñ rafetal yor xaa def yéegi bi ci escalier boobu sama u xilmil mantiqi asamaanus xam-xam mantiq dafa jàppee xam-xam mantiq mel ni asamaan la naqare yéeg mu tuddi taalif bi nag escalier ba nga xam ne ci ngay yéegi kon jëm ci wa arjo maa ngi yaakaar allah yàlla añ yakkoona mu nekk xaalisan di aji sell li wacc yi ngir ñeel jëmam ak karim ji aji tedd lay sa xaalisan te du aji wàññi ko nee na yàlla na ko yàlla def mu sell te bañ a manqué ci genn wet wa añ yakkoona ak mu nekk naa fi xam di aji jëriñ lil mubtadi ñeel aji tàmbali ja nee na koo xam ne kii day door a tàmbali wàllub mantiq maa ngi ñaan yàlla defal ko téere bi di njëriñ ci moom nga xam ne yahtadi dana gindikoo bi ci moom ilal mutawalaati jëme ci téere yi ñu guddal ak tàmbalikaay rek la waaye dana ci mën a yéege nag jëm ci kaw faslum di ab dog la fi jawaasil istixaali ci daganuk soxlawoo bi ci moom maanaam dog bi da ci wax nag balaa jàngale jëmmi mantiq ci boppam ba xam ndax xam-xam la buy sañ a jàng wala sañe su ko jàng loolu lañ njëkk a wax dagan na ndax nga yittiwoo ko xam wala dëganoon wal xulfu wuute ga fii jawaasil istixaali ci daganuk soxlawoo ga bi ci moom xalaa salaasatin nekk na ci ñett aqwaalin ay wax aqwaalin badal bi talaasatin nee na ndax nag sañ nga koo jëfandikoo mut la xam am sañoo koo jëfandikoo mut la xam muy ñaar am bu melee nii nga sañ ko bu melee nii doo ko sañ am na yetti wax ndax sañ nga koo jàng wala sañoo koo toppatoo daal sañoo koo jàng am na ñetti wax fabnu salaahi ibnu salaahi wan nawaawi ak an nawaawi xarama araamal nañ ko ñoom ñaar maanaam ibnu salaahi ak an nawaawi dañoo araamal ku jàng mantiq ndax wax ne boo ko jàngee dala yóbbu ci xalaatu philosophie yi te ñoom seen xalaat dafa bari lool lu sorenteeg diine kon ñoom nañ kon li gën a wóor mooy dañ koo jàng dañ ko araamal waqaala wax xawmu aw nit ne yam bax yi dana yàlla kay ay yu alama bu dee xam ko am ci seen mbokki borom xam-xam yi ni mëneesu koo ñàkk jàng mëneesu koo ñàkk jàng ndax philosophie yi lënt yi ñuy sànni ci kaw ñu gëm faaw war na am ci jullit ñi ñoo xam ne buñ déggee lënt yi mën koo tontu loo xam ne xel dana ko nangu kon nag mëneesu koo ñàkk jàng ñoo dañ ko aay ne kenn waru koo jàng ñu ne mënta ñàkk faaw war na am ñu ko jàng ci xam-xam bi ñu la bokk wal xawlatu wax ja nag al mashhuratu jëde juñ siiwal as saxiixatu ja aji wér jawaasuhu mooy ak daganam li kaamilil xarixati ñeel aji matum xel mu maarisi sunnati kuy aji jànkoonteeg addis wal kitaabi ak alquran li yahtadi ngir mu gindikoo bi ci moom ya sawaa bi jëm ci jub ba wax di nga xam ne nag moo siiw te wér daal mooy bu fekkee ne daal sa tawxiid mat na xam ngi nga xam tawxiid sa wér na ba nga xam ne lépp jële du yomb lu mën a dikk jële la ci la nga nekkoon du yomb waaw jàng nga alquran jàng nga addis
sa gëm dëgër na ba nga xam ne moom léegi lu jekki-jekki fa bi la yombut waaw ñu kon daal kooku moom ku mel noonu mën naa jàng bu baax mantiq dina ko dimbale sax bu soobee yàlla ca loolu mu nekk moo ko gën a yokk xalaatam sax ba mu rafet ba nga xamoon day gën a rafet rek boo xoolee saraa bi nag dana wane ne waalam anna xilma al mantiqi qismaani ahaduhuma ma huwa xaalin عن ضلالات الفلاسفة المكفرة كالمذكور في هذا المتن ومختصر السنوسي وإيسا جوجي ومختصر ابن عرفة وتأليف الكتابي والخوانجي والسعدي وغيرهم من المتأخرين maanaam xam-xam mantiq dafa def ñaari xaaj dafa am wàll goo xam ne moo dafa set wecc da lay dimbali rek ci na ngay xalaate bu mu sell waaye amul dara ci lu lay yàqal ci xalaat yi falasifa yi nga xam ne ku topp seen xalaat yooyu ñoo bëri ci kéefar amul ci dara moom mel ne li sëñ ji taalif yi nee na ci yooyu la bokk amul dara la ci yàqal wala la ci asanasir mbaa la ci ibn arafata taalif yoo wax muxtasar arafa ak yu demee noonu wa hada al qism moom laa xilaafa fi jawaasi al istixaali bihi kooku wàll moom yépp maa si mën nga koo jàng bal huwa fardu kifayatin ala ahli kulli iqlimin maanaam région bu nekk te julit nekk fa war na fa am ñu féetewu googu wàll ba xam ko ndax mën a tontu falasifa yi ci lañ yàqal julit ñi ci seeni xalaat ak seeni gëm-gëm wa taani nag maa laysa xaalisan xan tilka dalalaati kal mazkuri fi kutubil mutaqaddimina xaal bi ci des nag mooy bi nga xam ne ëmb na ay xalaat yu jàngute yoo xam ne wóoluwuñ ñëpp jàng ko am na ko mën a jàng te du ko yóbbaale am na ko xam ne ko jàng xëy na mu yóbbaale ko wa hada al qismu nag huwa allati fihi al xilaafu allati ashara ilayhi nnaasi xaaj boobu nag ci la wutee bi mu wax ci dagan na jàng ko wala daganul jàng ko te mu wax ne ku xelam dëgër moom te gëmul mat te ma xam alxuraan hadis bu baax mën na ko googu wàll ci la wute bi ñoom kon nag anwaaxul xilmi lii mooy xeeti xam-xam alxaadisi bi aju sosu alxilmu alqadim dafa am mooy xam-xamu yàlla alxilmu alxaadisu am mooy xam-xamu ñu def xam-xamu yàlla moom yoonu kenn nekku ca ñu kon nag alxilmul xaadis xam-xamu ñu def kon ci la ñuy jëm idraaku mufradin xamuk mufrad xulima xameef na ko tasawuran muy tasawur maanaam boo xamee lenn képp yam ca te xamoo nu benn rapport am ak leneen loolu moo tudd tasawur waaw maanaam soo xamee suufus kese suufus si ñu dëkkee ci kawam rek yàlla bàyyi na fi nga xam rek al ardu yam ci su boobaa tasawur lañ koy tuddee soo xamee al kurawiyatu ak nekkul lu mel ni bal képp yam ci waaye xamule genn jotee nag suuf si su boobaa tey loolu tasawur lay tudd suñ nee nag al ardu kurawiyatun daa ñu ne ashamsu taalihatun nga xam ne léegi jàpp nga ne melowoo gi bal suuf see ko def fenk gi jant bee ko def nag léegi yaar nga xam léegi xamatoo leen dangaa xam suuf si xam ne bal la mel dangaa xam jant bi xam ne jant bi daa fenk boole ci waaw su boobaa léegi xamatoo leen yem ci saa yoo xamee lenn yem ci daal léegi xamal ne bu boobaa loolu looy tasawur la tudd soo xamee askan dara jóge ci loolu nag rapport bi am ñoom ñaar nag la beneen tur lay am mooy wa dar ku nisbatin jotug askan wusima mandargaaleef na ko bi tasdiqin ci tasdiq waaw maanaam su fekkee xam nga ne lii ca leela aju ji waaw ne boo xamoon saydul sayid képp yem ci tasawur la soo xamoon xaayimul aju taxaw képp yem ci te xamoon ne joteñ dana ñoom ñaar ba tey loolu tasawur la waaye soo xamee ne saydul xaayimul sayid moo def taxawaay bi askan nga taxawaay bi jëme ci sayid loolu mooy tasdiq lañ koy tuddee waqaddim na nga jiital al awala aji jëkk ja indal waddahi fatar ga maanaam boo dee bindoo boo dee jàngoo boo dee jàngalee ci yam moom lenn nga war a njëkk yittewoo ba àggal xamuk lenn maanaam boo dee jàng benn baat nga war a njëkk xam ba noppi
maanaam boo fekkoon tey al ardu kurawiyatun wala asamsu taamihatun wala saydun xaayimun wala xilmun nahwi mufidun ak yu demee noonu laa war a njëkk a xool benn baat bi nga njëkk a yem boo dee bind mën nga war a njëkk a bind booy jàng mën nga war a njëkk a jàng xam nga ne mu gis ci dara noonu boo dee jàngale it noonu maanaam lenn daal moom nga war a njëkk a yittewoo moo xam ne ngay bind moo xam ne ngay jàng moo xam ne ngay jàngale ay fil kitaabati aw fi taalimi aw fi taali aw nahwi zalika ba fii ñu lay jàngale sax dañ leen njëkk a xamal benn baat ba nga ràññee ko ñu door laa wax nag bokk boole moroomum baatam ba mu nekk mu rakkat moo tax mu ne li am na xool ngir naka moom muqaddamun lu ñu jiital la di tab yi ci jikko maanaam daa jiitu jiitu goo xam ne suñu su ko bañ waaw moo tax lenn ngay njëkk a xam njëkk door a xam rapport am ak lee booy bind moom ngay njëkk a bind door a bind lamandal moom lenn booy jàngale noonu mun laa fexe ba jiitaloo lenn door a jàng door a jàll ca lam dellal waaw rek mufrad mu war a jiitu borom sala bi andi na fi wa hadihi anwaaxu taqaddumi almanzumatu fi qawli ba'dihim wa xamsatu anwaaxi taqaddumi yaa fata yuqarribuha baytun min ash-shi'ri wa'tarif taqaddumu tabhin wa zamani wa illatin wa rutbatin aydan wa taqaddumu lisharaf maanaam xeeti jiitu yi tax a jiitu juróom la yéen a bay di yóbbu na ko mooy taqaddumu tabhin taqaddumu tabhin moom jiitu gu mënta ñàkk mooy li mu ne kal waahidi bin nisbati lisnayni jiitu gi lenn jiitu ñaar moom taqaddumun tabhin la tabi'in la sañu su ko bañ te ku ne xam na ko wa thani ka taqaddumil abi xalal ibni mooy taqaddumu zaman jiitu gi bàyyi jiitu doom bi ci jamono la wa thalisu ka xarakatil usbuhi bin nisbati li xarakatil xaatami mooy taqaddumul illa maanaam ni xil la sabab di jiitoo ma lool la mu sabab loolu ñu ngi mel ne li yëngatug baaraam di jiitoo yëngatug jaaro wa rutbati aydan maanaam taqaddumu rutba mooy warraabihu ka taqaddumil imaami xalal ma'muum kooku jiitug daraja la wa taqaddumu li sharaf nag mooy kan xaalimi ka taqaddumil xaalimi xalal jaahili kooku jiitug tedd nga la wan nazar yi maa mooy lépp loo xam ne ixtaaja aajo woona li ta'ammuli jëm ci setantal wa xayruhu lu dul moom nag woo moom ak daroori yi mooy daroori yi aljëli ji ci péng maanaam daa wax ne nag moo xam mufrad la moo xam tasawur la xam leen wala tasdiqu la xam lii na mu jàppanteeg lee lu mu ci mën doon nee na benn muy nazari yu te nazari yu mooy loo xam ne aajo setantal njëkk door koo xam wala boog mu nekk daroori yi mooy loo xam ne aajowul setantal yow mën naa xam fi saasa wamaa la nga xam ne wursi la jot li koof na bi ci moom illaa tasawurin jëm ci tasawur yudduhaa def na ko wooxe bi xawlin ci wax shaarihin ji aji leeral fal tattahil na nga góorgóorlu wala na nga toroxlu dafa wax ne léegi na ngay def ba xam leen rek ni ki boo gisoon al insaan baat boobu na ngay xamee ni al insaan mooy nit wala boo gisoon al asad na ngay xamee ni al asad baat boobu gaynde lay firi la la koy xamal moom la ñu tuddee al qawlu ash-shaari la lay xamal boobu baat moom la ñu tuddee al qawlu ash-shaari maanaam dañ ko gis ci kanam tuuti naka la ñuy xamlee dara wamaa la nga xam ne tuus ci la jot li ko wax ne bii ci moom li tasdiqin jëm ci tasdiq yorafu def na ko xame bi xujjatin ci aw lay xindal xuqalaa ko way xel ni maanaam ne lii ñii la demanteeg lii te loolu mooy tasdiq loolu la koy xamal moom aw lay lay doon woo xam ne desu ko mën a toppale mu misaale ko ka xawlika fil istidlaali ala anna al aalama haadisun maanaam boo bëggoon a tegtaloo ci ne monde bi dafa sosu dañuy wax al aalamu yataxayyar wa kullu mutaxayyirin haadis waaw kon dal nga ci xame ne al aalamu haadis da nga ne monde bi day soppiku te lépp loolu si muy soppiku xamal ne lu sosu la kon li muy jur rek mooy al aalamu haadis nga xam ne dina ko xamal mooy loolu ñu wax rek soppiku monde bi luñ jàkkaar loolu la te marché nañ ci ne loolu su ma koy def rek am na fu mu doore kon dégg nañ ci ne kon al aalamu haadis loolu aw lay moo la ko xamal waaw
maanaam li nga xamal ni alxaalamu yataxayyar li nga xamal ni alxaalamu xaadis mooy lay yi nga gis moo la ko wan waaye bala noo jàll ci jëmmi téere bi ci boppam dañu noo jël téere bële joxe ci ay leeral yoo xam ne na tax boo jàllee ci biir mu doon ci ndimbal loolu téere bi mooy mabaadi'u xilmil mantiq يدرسه بقصد استخلاص القوانين التي يجب أن تتوفر في التفكير السليم maanaam day étudier xalaatu nit te jublu ci lu may wan la takk-takk yi nga xam ne mooy tax xalaat bi war a sell واضحا في اعتباره في نفس الوقت الاهتمام باللغة أداة التعبير عن هذا الفكر maanaam dalay wan ni xalaat war a jube ba noppi boole waale ci tam wàllum làng wàllum waxin ndax xam nga waxin yi moom mooy leeral la nga xalaat yuhaddidu mafhuma kulli lafzi wa maana kulli tarkibi wa yuwaddihu alxalaqata bayna al alfaz wa yadahu ashuruta li ta'lifi baynaha maanaam baat bu nekk dalay wax la mu doon ak noo ciy déggee ak boo boolee baat yi bañ ànd ni ñu war a demee wax la itam diggante baatu morom ma lu leen jotale ak boo leen dee boole nii nga ñu war a boole loolu li ci am solo la wala alla fahmana li mawduhi al mantiqi ala hada al asas an yufassira lana as-sirra fi tasmiyatihi bi hada al ismi nee na loolu war nga cee xam lu tax ñu wooye ko mantiq secret bi tax ñu wooye ko mantiq seetlu nga ne léegi li nga xalaat da nga koy génne wax ko xam ne léegi wax mooy leeral la nga xalaat boo ko bàyyi woon ci biir waxoo ko di su ko xam waaw kon xam nga ne léegi mantiq wax wala aw làmmiñ xam nga jege naa xalaat bi lool ndax la nga xalaat dañuy mujj wax ko fa kalimatu mantiq mushtaqatun min an-nutq bi maxna tafkir maanaam baatu mantiq ñu ngi bàyyi ko an-nutq bi fi wax an-nutq dañ koy wax rek waaye xalaat lañ ci jublu wa qad i'tada al-falasifatu على تعريف الإنسان بأنه حيوان ناطق إشارة إلى أن التفكير أو النطق هو الصفة الجوهرية التي تميز بها الإنسان كنوع من أنواع الحيوان عن غيره من الأنواع الأخرى المنتمية إلى هذا الجنس maanaam lépp koy jàng fii ci téere yeneen buñ dee xam li nit dañu wax al insaanu xayawaanun naatiq ndax xam naatiq jublu ci mën a wax ci làmmiñam rek ndax bu dul loolu kon ab luub mënta wax du nit waaye naatiq bi max naa mufakkir rek lañ ci jublu wala mutafakkir dañu wane nit xayawaan la li ko xaajalee xeeti xayawaan yi ci des nag mooy rek xalaat bi mën a xalaat yàlla may ko moom dong la yàlla may ci mboolem xayawaanaat yi wàllu xalaat kon loolu mooy li koy ràññale wa yastaxlisu alqawaanina allati taxkumu alfikra fi sa'yihi almutawasili nahwa bulugh alhaqiqa day jéem a génne luwaay yi nga xam ne léegi mooy atte sa xalaat ba awale ko ci yoon ba nga àgg ca dëgg-dëgg ba la taxana jokko ولما كانت الحقيقة تعني النتائج الصادقة التي تعبر عن طبيعة الأشياء تعبيرا دقيقا فإن هدف التفكير المنطقي هو الوصول إلى هذه النتائج يعني maanaam kuy xalaat ku ne moom dëgg-dëgg loola rek nga soxla dëgg-dëgg loola nga xam ne moom leen lu nekk am na lu mu doon moom boo ko xamit boo ko xamut fexe xam dëgg-dëgg loolu bañ koo wax leneen nag loolu dong la nit di soxla wala qad ittadaha anna thammata tariqan wahidan yuwassilu ilayha la neexee ne yuwassilu ilayha wa huwa tariqul barhanati wa tadli nee na wenn yoon dong ci nga mën a xamee ne lii dëgg-dëgg la te du caaxa te nattali woo ko mooy lay woo xam ne loo ko toppal du topp amal imaanu bi sidqi qadiyatin ma bi xayri hada tariqi wa huwa la yamuttu ila tafkiri al mantiqi bi sila maanaam loo jekki-jekki gëm te mënoo ko layal lay wulu topp loolu gëm mënees na koo jekki-jekki def waaye la lay xam ne daal loolu dëgg na lu natt bi luñ ko mooy day am lay woo ko teg
ولعلك تتساءل الآن ما هي تلك القواعد التي يجب أن نلتزم بها في تفكيرنا من خينا دا لاج واو tak tak yi nga may wax legi ak régal yi nga xamne legi buma di xalaat mom la wara sam ba limay xalaat jukte mo baña joom yalla inna hadhihi alqawaid tusamma qawanin alfikr ñena tak tak yoyu dañ koy tudde qawanin alfikr wa hiya qawanin badihiyatun amma nastakhdimuha kathiran في حياتنا اليومية دون أن نلتفت إليها لفرط بساطتها nga xam ne régal xalaat yi may wax ni fi tollu ay régal la yo xamne tuk dal la ngoy xam ci sasa bis bu nek ñu koy jëfëndiko ci biir suñuy wax ak suñuy jëfëlante waye simple gëm simple bop day tax nga defé ni sax da ولكنها ما هذا تمثل الدعامات الأولى لكل تفكير سليم في أي ميدان من ميادين المعرفة من ndaxam ni ni simple ba yaakaar ni dara day mbolem xalaat bo gis bu jup ci mbolem xeet domaine xam xam yi ci dong la teggu ci yoyu la wasa no jizuha laka fi ma yawi ni nak mo ngi bëgg gatal nga dégg qawanin fikr ni non law qila laka inna as-sabburata hiya as-sabbura وأنها لا يمكن أن تكون سوداء وغير سوداء في نفس الوقت بل يجب أن تكون أحد أمرين إما سوداء أو لا سوداء فإنك بلا شك سترد على محدثك بأن هذه أمور بديهية لا تحتاج إلى نقاش maanaam bu nit la woon tableau bi ab tableau dong la mën a doon mënta doon leneen fi saasa moom ci waxtu yi ngay waxe moom benn day ñuul mbaam bañ ñuul xol mu nag démb daa ñuuloon tey nga soppi ko waaye ci seen saa rek moom mënta boole yaar yëpp day ñuul rek mbaam bañ ñuul waaw mu ne bu leen di waxoon loolu ne leen di tableau dong la mën a doon mun laa fexe ba muy leneen ne la itam ci seen saa moom benn day ñuul mbaam mu def leneen waaye mun waaw benn mu ñuul rek mbaam bañ ñuul bu dee ci seen saa si mu ne bu ngeen di waxal loolu koy wax ne loolu kay moom xoloo ci wax jël wax loolu koy xam naa ko defe ne moom loolu mëkki jekki discuter nga daw wal waqihu anna kulla ibadatin min tilka al ibadati at thalathi tu'abbiru an qanunin min qawanin fikr ndax am fi tollu yetti wax yooyu nga gis yépp len lu ci nekk am na lu muy tegtale len lu ci nekk maanaam régal la ci wàllu xalaat فالعبارة الأولى تحكم بأن الشيء هو ذات نفسه وهو ما يعرف بقانون الذاتية وخبو يكي bi dalay wone la legi dara mom lam doon dong la mëna doon mën la fexé ba muy leneen fi tono leen nga bëgg dara nga bëgg ko jappalé leen mo li gëna gaaw jumlo ci xalaat so wara ñëkke moy mbir mu nekk nga xam ko ba xam lam doon ñëk waaw waye soko tuddé soko jappé nu bokku lam doon ab deug deugum rek fa la ñoom tay tambalé wal hibaratu at-thaniyatu tuqarriru anna ash-shay'a al-wahida la yumkinu an yakuna ala halin wa naqidiha fi nafsi al-waqt waxu ñaar bi mu ne won la yumkin wa an inna as-sabburata la yumkinu an takuna sawda wa ghayra sawda fi nafsi al-waqt gëna bi nga xasse xamni li la lenn rek mënta melawoo ñaari safaan ci yenn jamono kooku mu waxu ni ñaaral mooy ñaari safaan day mel ni mbaam mel ni waaye mënta boole yaar yépp ci yenn jamono wa hadha huwa qanunu hadam at-tanaqub kooku moom lañuy tudde hadam at-tanaqub amal hibaratu at-thalitha fatufidu wujuba an yattasifa ash-shay'u imma bi sifatin aw bi naqidiha wala thalitha li hatayni sifatayn kon tableau bi tableau dong la mëna doon benn mu ñuul mbaamu ba ñuul waaye faaw mu def ci leen boole ci ñu ñett yu bokkut wa hadha al-qanun yu'rafu bi qanun at-thalith al-marfu' dañ ko tuddé at-thalith al-marfu' dana ko tekkali wat ben ben fa qawanin al-fikr idan salasa kon man nga ne ñett la hiya qanun adh-dhatiyya wa yusamma aidan bi qanun al-huwiyya aw ash-shay'iyyah al-wahida القانون عدم التناقض
القانون الثالث المرفوع ويسمى أيضا بقانون استبحاد الحد الأوسط maanaam diggante bi mënta am benn lii mbaa laa rek moo tax ñu koy wax الثالث المرفوع قانون الثالث مرفوع mbaa قانون استبحاد الحد الأوسط تجي لول قانون الذاتية ويعني هذا القانون كما عرفته